dal leen ak jàmm ci chaîne bii di Xam Sa 221 tey ñu ngi leen indil histoire bu gàtt waaye tamit am solo lool ndax ku nekk xam na ni suñu mag ñi ci lépp lañ ñu daan jàngale su guddi mësaan a jot ñu dajale xale yi nekk ci kër gi yëpp toog di leen leebal léew yooyu moo daan nekk mise à garde nekk ay leçon de vie yu nga xamante ne da daan tax képp koo ko daan déglu rek bu loolu ñëwee ci sa dund nga mën a am repère daan ne kat sama maam waxoon na ma lii wala waxoon na ma laa ba tax ni doo ko fàtte wala loolu noonu di ñëw sa kaw di nga xam nan nga koy gérer ndax jotoon nañ la nettali histoire bu mel noonu moo tax nag ñoon ci suñu chaîne bii di Xam Sa Bopp histoire ak lépp la ñuy def suñu moyen de d'éducation di fi jàllale histoire yoo xam ne ñun ñëpp dinañ ci jàngee am ci xam-xam bu leer waaye tamit amee ci leçon de vie yu nga xamante ni dinañuy tax yu baari ci suñu àdduna ñu mën ko éviter tey nag pour suñu histoire tey ñu leen indil histoire ñaari wujj yi kenn ki nekkoon beurre ki ci des nekkoon suuf. Il était une fois, carreaux de beurre et morceaux de terre étaient co-épouses, et le grand abbaye était leur mari. Carreaux de beurre était chargé du puits et de la corbeille d'eau, tandis que morceaux de terre se chargeait de la cuisine. Et comme vous le savez tous, un morceau de terre ne fond pas au contact de la chaleur et le beurre ne se dissout pas dans l'eau. Ci jamono bu njëkk ba nekkoon jamono bu yàgg kii di donjo wala ñu ni kii di dagetu beurre ak kii di donju suuf dañu nekkoon ay wujj te kii di yamb nekkoon seen borom kër ñu nekkoon ñaar ñu wuute loolu ndax comme ni ngeen ko déggee kii beurre la te beurre ku nekk xam na ni am na yu muy bañ yoo xam ne bu fa nekkee rek daanaka dootul nekkati beurre mais leneen lay doon kii di suuf tamit ku nekk xam na ni am na yoo xamante ni daf koy bañ surtout donju suuf ndax bu dee suuf kese la mën na bañ lu bari mais fii dafa nekk doñu suuf maanaam suuf su tooy ba dajaloo nekk donju voilà comme danku suuf danku ceeb fii dañ naan danku suuf ñoom ñaar nag ci histoire yi ay wujj lañ ci kaw wujj googu ki nga xamante ni mooy daggitu beurre moo daan gérer lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllum root ak raxas ndab waaye kii nga xamante ni nag moo nekkoon donju suuf moom moo gérer woon lépp lu nga xamante ni wàllum togg la ndax ku nekk xam na ni donju suuf moom tàkk-tàkk mënul ci moom dara dina mën a gérer tàkk-tàkk waaye tamit kii di dangitu beurre moom tamit
mën naa jëflanteeg ndox te du ca seey. loolee nag moo taxoon daal ni yow yaay def lii man ma def lii ndax ku nekk xam nga li nga mën ak li nga xamante ne boo su duggee mu di la gàllankoor. Elles vécurent ainsi longtemps. Mais un jour, elles se disputèrent. Et chacune d'elles décida de s'abstenir de rendre service à l'autre. Ainsi, Carreau de Beurre dit à Morceau de Terre: désormais, si tu comptes sur moi, tu mourras de soif. Et Morceau de Terre répliqua en disant ceci: s'il te faut compter sur moi aussi, toi, tu mourras sûrement de faim. Et chacune décida de s'occuper toute seule de ses charges. Gannaaw nag ba ñoom ñaar partager li nga xamante ni moom la ku nekk war a def, kii ni moom mooy togg, ka ci des daal ni wàllum raxas keek rooti bi man maa koy gérer. benn jour nag ñoom ñaar dañoo xuloo ndax ku nekk xam na ni jigéen mën naa nangoo loo nekk ba mu sëf baaxoo jom abok li ci bari duñ ko nangu. seen baaxoo jom jigéen ñu bari mënuñu ko nangu. moo tax nag buñ nekkee ay wujj même suñu juboo tamit du ñàkk parfois ñu xuloo. bii nag bi ñu xuloowee ñoom ñaar ñépp ku nekk daa décidé dakkal li nga xamante ni daf ko daan defal moroomam ndax ku nekk xam nga ni beurre mënul togg ndax tàngaay bi da koy seewal, waaye kooki tamit di doñu suuf tamit mënul root te ku nekk xam na ni ndox képp kuy dund danga ko soxla. waaye moom mii di doñu suuf bu ko ndox laalee dootul nekkati doñu suuf waaye leneen lay doon day seey ndax ndox mi kay laal. moo taxoon nag ca début ba ñoom ñaar ñëpp ku nekk danga daan complété sa morom ci li nga xamante ne sa morom mënoo ko def. waaye nag bi ñu xuloowee kii daani duma rooteeti, kii daani dootuma toggatee. ci noonu mu taxoon kookee di doñu suuf daan ne woon beurre su fekkee ni ci mën nga daan compter xamal ni xiif dina la rey. kookee tamit di beneen bu juba di Morceau de Terre ñu naan ko doñu suuf moom it daal di kay tontu ni ko man tamit su fekkee ci mën ngay compter rek di nga xam ne xiif dina la rey. kenn ko su fekkee ni mën ngay compter di nga mar. kenn ko su fekkee ni ci mën ngay compter di nga xiif. ci noonee nag ñoom ñaar ñëpp daal di fas yéene dëggal loolu noonu ñu waxante ñoom ñaar. Après quelques jours de leur dispute, Morceau de Terre se rendit au puits. Mais au moment où elle puisait, une goutte d'eau tomba sur elle et la dissout. Pendant ce temps, Carreau de Beurre se rendit à la cuisine. Elle alimenta le feu
Mais au moment où elle se penchait pour souffler sur la pêche, elle fondit. Et leur mari, le grand abbaye, a ainsi perdu ces deux femmes le même jour. Gannaaw ba ñoom ñaar ñu xuloowee ci daan ne ko man de su fekkee man ak man kese la xiif dina la rey. Kenn ko su fekkee man ak man kese la yow tamit mar dina la rey. ñu doxal ay bés ba benn bés kookee di doñu suuf daan ne day dem ca teen ba daal di rooti. waaye nag li ci doy waar mooy ba mu demee ba sa teen ba sëgg ba war a root ba baag bi jug ba tiim bopp bi ci la benn tokk ndox daal di koy dal moom may di doñu suuf daal di tasaaroo seey ndax ku nekk xam nañu doñu suuf bu ko ndox dalee day tasaaroo. ci noonee la ñàkkee bakkanam ci root ba mu doon root far tokk ndox bi daal di koy dal. ka ca des di bër nag moom moo gën a mettile ndax kii au moins ndox moo ko rey mais moom dafa dem naan day togg. bi mu taalee taalam nag ba pare di xamb taalam ci ni muy sëggee noonu di ko xamb rek ci la ko tàngaay bi jàpp mu daal di fay jaaree ruy kenn gisatu ko ndax ku nekk xam nga ne bër ak tàngaay duñu laaloo duñu lambisoo fu tàngaay fekk bër rek daf koy seewal. moo tax sax parfois boo tëjee sa bër teg ko ci endroit boo xamante ne dafa tàng boo ñëwee fekk mu sey wala mu commencé sey nekk diwlin ndax cosaanu bër mooy diwlin. kon nag bi loolu lépp amee kookee di yemb ñëw xam ne ñàkk na ay jabaram ndax kee dee na ca teen ba kii dee na ca waañ ba te ci commencement histoire bi ku nekk xam na ni ñoom ñaar bokkuñu woon fu ñu daan nekk ndax kookee di suuf moo daan gérer lépp lu jëm ci wàllum togg kee nekkoon bër nag moo daan gérer lépp loo xam ne wàllum raxas gi la ak lépp lu jëm ci wàllum root bi ndax moom ndox mënu koo seewal waaye kee di suuf tamit daal mënul ci moom daal. waaye nag biñ demee ba xuloo ku nekk jàpp ne mën ngaa dem te doo soxla sa morom ci la leen di dalee. kon nag foofu la histoire bi jeexee nekkoon histoire bu gàtt waaye tamit bëri jàngat te jàngat bu ci njëkk philosophie di ko wax mooy l'homme est le remède de l'homme. nit ku nekk nit mooy garabam te ku nekk am na loo xam ne wala am nga loo xamante ne xam nga ko te sa morom xamu ko waaye tamit am nga loo mën te sa morom mënu ko ndax yow mi nekk jaaykat te sa xam-xam yëpp nekk wàllum jaay soo bëggee tabax sa kër te ni di nga ko tabax te doo si woo maçon doo si woo architecte naroo di ngeen naroo tabax lu baax voilà
naroo am sax kër ndax am na xam-xam boo xam ne maçon bi moo ko am te moom moo la mën a dimbali pour nga am sa kër ci amin bu jaar yoon waaye tamit am boo xamante ni dina tax sa sécurité gën a ñoŋ. kon nag noonu lañ lay indiloon tey nekkoon histoire bu ñuy jàngale ci nit mooy garabam te kon kenn ku nekk am nga loo xam ne sa morom amu ko waaye kenn ku nekk tamit war ngaa mën a sekk ak nit ñi loo xam ne bis ko demee ba am soxla si ñoom mu yomb la. kon wax ji day ñëwaat rek nit mooy garabam. kon tey foofu la ñu ñëwale vidéo bi di leen ñaan yéen ñi nga xamante ni gan ngeen ci chaîne bi ngeen abonné ci dooleel chaîne bi waaye tamit encouragé ñu kër ñu mën a def yeneen vidéo yoo xam ne day tax nit ki gën a xam boppam waaye tamit di ko jaarale ci histoire yi am solo ak yeneen format vidéo yoo xamante ni dinañ ko commencé incha allah bu yàggut. kon di leen wax ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah.